al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal lislaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan. yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp te boole ñu ko. mbokk mi laaj nee na daa digg woon ci tontu lu jàll moo wax ne dañuy tere jàng ay bayit ci biir ak julli. muy laaj loolu luy sabab si. waaw li ci boroom xam-xam yi mazhab bi wax de mooy dañuy wax ne ñaan ci julli warta nekk ci lu dul alquran mbaa lu yore am maanaam lu bindoo ni alquran te waaye nag alquran amu ci moo tax ñoom lañ koy tere am ci ñoom ñu wax sax ne ku ko def de yàqu julli loolu imam Xattaab nettali na ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bu fekkee ne 5 heures la ñuy julli suba ki nga xam ne 5 heures la yow ndax day njëkk a julli suba wala mën naa njëkk a julli fajar. xam nga béréb yi bokkuñ lii muxtaarum suba barab yi dañ ciy wute am nañu ko gàttale lool am nañu ko xaw a yaatule waaye li am solo mooy nit ki bu yeewoote muxtaarum suba jeexut day njëkk a julli fajar doo julli suba doonte sax daa cate ba nga xam ne bu julli woon ñetti rakka rek moo fi xaj nga xam ne benn rakka lay am ci suba gi la ca des waxtu wa jeex su boobaa dana baax day njëkk a julli fajar amaa su ko leeree nag ne ñaari rakka rek ñoo fi xaj kooku la ñu wax ne njëkk a julli suba bàyyi ba mu naaj ba naafila dagan mu fay fajar wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na koo xam ne dafa dem seeras doon jënd xar nee na taxaw ci wetu am xar ab taxi ñëw gaare ci wetam ne ko da ngay dem yaa xar mi nee na mu ne waaw mu daal dugg dem te fayut xar ma muy laaj ba xam borom taximaan bi moo ko sàcc la wala déet ak bu fekkee lu ñu yëgu wala déet ndax mën naa nekk lu ñu yëgu moom waaye bu dee taximaan boo xam ne moom day liggéey rek ñëw fekk mu taxaw mu jàpp ne waa ji moom xar bi mu wax ak moom mu yóbbu ko mu fay ko su boobaa mu yoram nekku ci ndax xamul li xew waaye su xamee ne waa ji moomut xar mi wala sax ñoo ci déggoo su boobaa ñoom ñaar ñëpp ay sàcc lañ wallahu taala alam. mbokk bi laaj nee na mbokkum jullit moo xam ne fa muy liggéey société la boo xam ne nee na tisbaar ak takkusaan ñaare fa la koy fekk maanaam bala ko mën a julli rek day dem day ñibbi mooy laaj kooku luy atteem. na wax ak société ba bañ xam ne julli farata la mën na koo def ci anam goo xam ne du lor liggéey ba ndax bu dee tisbaar takkusaan mënees na leen boole ci anam goo xam ne bàkkaar du ci am bàyyi ngëneelul bopp waxtu rek moo cay nekk muy bàyyi ba takkusaan di waaj a jot des benn minute ñaari minute mu julli tisbaar seulement julli takkusaan loolu mën naa nekk waaye soo xamee nag ne moom liggéeyukaay bi mënu faa julli te mu faratay moxtaar meeg darur yëpp fa la koy fekk nga ne faaw day dem war a fay kooku nag wuti leen mooy gën ci moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne day jaay ay dàll ci masalan lu jar junni nee na nag am mbokk moo xam ne day jaay waaye buñ ko laajee dàll yi amu ko waaye day ñëw ci moom laaj ko moom nee na bu ko jox nag da ko koy joxe juróom-ñeenti téeméer ngir moom téeméer bi muy laaj loolu waaw loolu wàññi la nit ki jaay marchandise am sañ naa wàññil aji jënd ji kon da ko wàññil wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit ñi ne bitim réew nga xam ne am na carte yu ñuy yor gouvernement yi di leen ci defal xaalis waaye nee na xaalis bi nag mënoo ko jot xaalis ab dund lañ la ciy jox yow na nga gis koo xam ne da ko soxla mu dem jël ci walooru fukki junni bu dikkee yow fay la juróom-ñetti junni waaw dama xamul luy war a carte bu fekkee noonu la demee day mel ne yow dañ la may ab dund yow lañ may liñ la may nag toll ci fukki junni yow nga jaayee ko keneen ci lu yées loolu sañ nga ko fekkee nga xam ne luñ la may la yow ab dund rek nga ci nga mën a am dafa mel ne da ngaa jox nit carte yi mu dem jëlil la dund ba bi mu dikkee nag nga jaay ko ci juróom-ñetti junni subaa nag loolu dagal la moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na moom téer la moo ñu mel ne moom nga xam ne dañuy ñaw nee na ñuy ñawal nit ñi nag mu def ay morso yooyu nag nee na kii ko moom su ko jëloon xëy na du ko amal njëriñ ñoom nañu di ko jël di ko def ay njaxas muy laaj ba xam loolu luy àtte li gën nag mooy nañ ko ñaan ndax xëy na njariñ la mën naa wuute
ndax bu mënee doon am musuwaar sax borom mën na ko jëriñoo kon bu leeree ne daal luñ mën a jëriñoo la ci genn xeetu anamu njëriñ li gën nag mooy ñaan ko te loolu lu jàppandi la wax ki nga ñëwoon ne ko nag morsi yi des tey dama koy soxla xanaa mën nga ma ko may su boobaa mu lew dam loolu mooy li gën wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nit ku fase soxnaam fekk soxna si ëmb ndax fase bi dana tàbbi ak ndax lu lislaam rafetlu la waaw fase moom dana tàbbi ndax lu lislaam rafetlu nag lislaam rafetluwut mel ni fase lu dul moo xam ne dañoo dem ba sës nga xam ne ngànt fa sës ñu def ko ngir saafara ko jàngoro joo xam ne xëy na fase gaay gën a woyof des ga su boobaa nag fase foofu la lañ koy maye waaye fase nit ci ëmb nag moom mën naa nekk saa bu amee it fekkee ne nit jigéen dafa ëmb waxtu wu ne moom ni borom kër mën na ko fase ndax xam nañ fan la idam di am ki ëmbut lañ naan bu koy fase fasem sunna mooy na ko fase ci laab goo xam ne jotewu ci ak moom waaye bu dee ko ëmb moom waxtu wu ne mën na ko fase ndax saa yu amee doon ba idda ji jeex na wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na kuy jiite mbooloo di wax asalaamaaleykum mu ne muy laaj nag ndax bu doon moom kenn mooy julli noonu lay wax waaw asalaamaaleykum ci masab Maalik mooy liy génne nit ak julli kenn kuy julli ak ilimaan ak moom ñoo ci yam ñëpp koy wax noonu la ngeen koy waxe asalaamaaleykum am na it ñu ci yokk rahmatullah waaye ci masab Maalik moom asalaamaaleykum mooy génne ci ak julli wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na luy àtteeb rëbb ay njanaaw di ko jaay rëbb ay njanaaw di ko jaay de dagan na bu fekkee ne aajo la li ñu bañ daal mooy mu di ko def foofu nga xam ne du soxla am na lum dundi am na lum jàpp ba noppi nag di dem di rëbb nga xam ne mel na koy fo waaye bu fekkee nag aajo la nga xam ne la muy jaay loola ci lay dund boppam ci dundu njabootam su boobaa nag loolu dagan la na fa bàyyi xel rek sart yi ñu teg ci rëbb ak niñ ko war a defee wallahu taala alam mbokk mi laaj ne doon julli ñeenti rakka waaye bu ma amee ñeenti rakka mu juum toog mais bi mu toogee nag fàttaliku ne motul mu jóg mottali muy laaj ba xam ni muy def waaw bu fekkee ne toog ba yàggutee nga xam ne dafa toog rek fàttaliku day jóg dara waru ci su boobaa ñu jëmi toog googu jégal nañ ko bu yàggee nag nga xam ne toog na biir ba tàmbali taaya lu mel noonu su boobaa nag day sujjóot ba'da salaam ndax loolu ak dolli la wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nit ku wérati am lu mel ni xol wala res ñu dindi ko defal ko ci weneen ndax loolu dagan na waaw bu fekkee ne du luy bàyyi ko ci nit yi loolu dagan na moom ci wute amu ci loolu faju la bu dee nag dañuy jël cër boobu ci keneen loolu dagan na ci kaw ay charte bu dee kañ koy jëlee ko faatu la fekk muy koo xam ne laata muy faatu la dénkaane woon ne maye na cër boobu maye na cër yooyu suba sañ nañ ko jël buñ yëgee ne kii aajo woon na ko lool nga xam ne buñ ko deful rek foog nañ ne du dootu dund te it am nañ yaakaar ci ne buñ ko ci defee mu jëriñ bu dee kuy dund nag moom dana dagan ci kaw mu doon cër boo xam ne buñ ko jëlee ci moom it du tee du ko yàqal du ci fa bari lor waaye du loru moom ngir jëriñ keneen waaye du ci lor benn lor nga xam ne lu mel ne deret ñi maye nga xam ne wala cër yi nga xam ne nit ki ci am ñaar ñu mën a dindi benn ba mën a dund ak benn bi ci dul benn jafe-jafe ci dul benn lor suba dagan na waaye mu doon nit luñ maye kenn bañ ko jaay te bu mu doon cër boo xam ne it daa bokk ci yi nga xam ne li ñuy tuddee ak ndono ak ndonante ci la bokk am na yoo xam ne daal dañuy tere moom mu doon yu mel noonu lu mel ne cër yi awra yi yooyu moom kenn du ko jox keneen lu mel ne it ay waa yàlla xeet yooyu nga xam ne li ñuy tuddee sifaat wiraasiye ci lay nekk yooyu moom dañuy tere moom koo koy may keneen wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne soxnaam dafa fay dem seen kër ab diir nee na mu ñibbisiwaat wala ay mbokkum andiwaat ko ndax góor gi am na sañ-sañu laabul ko maanaam toog ab diir bay jax sow moom waaw loolu di ñaaw njort la te ab jullit du ñaaw njort te it bu fekkee ne am na dem nga diir bu muy doon laablu ko du ci am njëriñ ndax bu ko laablu woon it bu tolloo diggante dañuy jàpp ne doom faaw la leen tàggale rëbboonte lay doon ñu door koo nangu kon bëriwul njëriñ rafet njort rek moo gën ginnaaw ñibbisi na ci jàmm nga jàpp ne soxnaama xëy na aw naqara ko aw mera ko taxaw na dem waaye def fulu bon
waaw feeg amul lu leer ci ne def na lu bon nag boobaa laa bu ko day war waaye feeg foog ak dem gi demoon rek loolu moom du doy ngir ñaaw ci moom jot ba tax ñu nañ ko laablu wallahu taala alam mbokk mi laaj ne na ndax xaalisu làmbu ak musique ak football la yooyu ne ndax dagan naa tabaxi jàkk xaalis du jëmmi xaalis mooy araam mbaa mu dagan waaye nit ki lim ci jote rek ci moom lay araam ci moom mbaa mu dagan ci moom képp koo xam ne daa faggu xaalis ci anam gu dëgganut foo mu dëgganut yooyu anam yi ñuy bëree fii ci Sénégal moom dëgganut kon jële ci xaalis du dagan ñi fi yi nga xam ne it ay woote ci mbon ak jaxasoo gu bon la yooyu dëgganut yooyu xaalis yu araam la waaye nag ki ko fàggu la araam ci moom bu doon tuub day jël xaalis bu joxe ko xaalis boobu nag buñ ko joxee sañ nañ cee tabax jàkka sañ nañ cee tabax hôpital fajukaay lépp lu amal njëriñ mbooloo mi sañ nañ ko caa def ndax du ne jëmmi xaalis bu mu araam waaye ki ko fàggu la araam ci moom mu jëriñoo ko waaye xaalis bu dis ko lakk dis ko gastuul wallahu taala ahlam mbokk mi laaj nee na ku doon julli ne ci biir butigam di julli am ku ñëw di jënd nee na di ko laaj waaye gisu ko nag ndax sañ naa yëglu ngir mu xam ne mi ngi firi julli waaw sañ na loolu sañ naa xaddameku ci lu dul mu génnew araf sañ naa waxit subhanallah wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax doom ji gisoon way juróom juum sañ na koo jubbanti wala day nekk ba am ndigal waaw sañ na koo jubbanti ci xikma ak mawisa xasana waaw mu doon loo xam ne day dàqonteeg ñàkki teggin wala waruma ji way jur am ci doom wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax tan dagan na wala daganut ci masabu Malik lépp luy naaw dagan na wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nit ku faatu bàyyi ak kër bàyyi ñu mbokkal bàyyi ak ñu mbokkal ndey muy laaj ñen ñoo ko ci doon bu fekkee ñooñu dong la bàyyi de ñoom ñëppay doon ñu mbokkal bàyyi danañ doon ak ñu mbokkal ndey ñi mbokkal ndey bu dee kenn dañuy xaaj alal di juróom benn xaaj jox ko benn ba moo xam góor la moo xam jigéen la mu gis yóbbu la ci des ñu mbokkal bàyyi ñu doon ko séddoo ko góor ñaar jigéen benn bu fekkee nag ne ñi mbokkal ndey dañuy ñaar wala ñu ëpp ko dañuy xaaj alal di ñetti xaaj jël benn ba jox leen ñoom nag buñ koy séddoo ñoom dañ koy séddoo ci digg ba bu fekkee ne ay góor lañ dañ koy séddoo ci digg ba bu dee góor ak jigéen dañ koy séddoo ci digg ba ñi nga xam ne nag ñoo néew bi ñoo bokk bàyyi moom bu ñuy séddoo seen wàll dañ koy séddoo góor ñaar jigéen benn wallahu taala alam